nangu nañu li mu doon mooy prince Serigne Babacar Sy di Serigne Pape Malick ñu dellu sàkku ci mbooloo ñaari minute yu gàtt rek ñaanal soxnaam bu wàññiku tey ci guddi laata nuy ñëw fii mu di soxna Maam Baas ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla yéege ca barzakh ñu jaal ko mbokk yépp insha allah ëllëg ca Tiwaawan lañu koy denc waaye rek ñu wax ko ñaanal ko fii ndax bii mooy munasaba bi nu njëkk a am te mu jaadu nun ñi fi daje ñëpp guddi gi boroom nekkoon sëriñam di sunu baay di sunu nijaay sëriñ Pape Malick Sy bu sëriñ Babacar soxnaam wàññiku tey ci guddi yàlla na yàlla wanele leen ca barzakhu Cheikhul Khalifa yàlla gëjal ko fi te lu nu ko ñaanal yàlla delloo ko yool bi fatiha salaatul fatiha suratul ixlaas fukk ak juróom tëje ko salaatul fatiha ñu yéene ko dugalaale ci sunuy woy dawe yépp ñu doog a yëggale waxtaan اللهم أوصل ثواب ما قرأناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات اللهم روح أرواحهم وقدس أسرارهم ونور ضرائرهم وعطر مشاعرهم وأعل درجاتهم اللهم وإنا قد وقفنا على عتبة أوليائك بخشوع وخضوع متوسلين بهم عن قضاء حاجاتهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس yal na ko yàlla jotal ci yool defe naa dana jaadu nekkoon soxna su tedd ñu defal ko ñaan googu defal ko itam tuuti hommage ci moom ndax jigéen la bu teddoon di yaayu daara di ku ñëpp orma waaye ñu yëg ci moom ku fonkoon sunuy wëy ku leen topp ku leen jàpp ku leen bàyyi xel ku leen teral daa iman ci loolu la nekk way jur wa itam ku ne xam na ki mu doonoon ci kër gi wax naa léegi ni mooy prince Serigne Ba waaye mooy sunu baay ñun ñëpp sopp